الحق المبين ما للبرية يدي وما لغير يدي من بزار ونعمي. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm. waxtu teg yi di ñaan yàlla di daraja ci mbaaxam bu taxaw diine dëggal sëriñ bi ak mbooleem ñu jàppale ñu ne di ñaan yàlla ñuy génn ak ñu ñëpp yàlla jéggi leen ba mu jub lépp ñu si mën a génne ak ñi di ñaan yàlla ñu tawal yàlla saa fa leen dara ñu si teg yi ñu borom fataale yëpp ñu koy mën a baax ñaar si mbokk Falastin yàlla ñu leen di dimbali ba ne yërmande daa am benn tool bu ñu ko fàttali ak yéen mooy sëgg nag mooy dëgg l'islam bu mu taamu ci ak dund bokk na ci màndarga bi dëgg mooy ku dëgg suñu borom nag ci alquran moo ko njëkk a seere boppam seere jëjëm si jéem suñu borom ay waxam dañ am na ñu wax ne ah kan yàlla foofu gën a dëgg tontu bi mooy dégg ana kan moom gën a dëgg ay wax tontu bi mooy déedéet pour kenn ku gën a dëgg ay wax séeréer yi gisante nii wax ne yéen di saratu fàttali Ibrahima si biir la woon ñoom ñu xam si biir maanaam bu kawe la boo xam ne ay waxam gëstu ay xarakaat ñu ko defee fàttali ko gis naa am ñu dëkk ñu ko def dëgg yow bu foofu lu wax du ko jëlee ba tey boo xam ne islam ni ko yow de maa nga Sénégal moo ko seeral ni ko maa ngi leen ko ñu ko ñu ko wax illa lu wax ko dara seeral ko yow ko dëgg ko koy wax suñu borom nag tag ay ci alquran dénkaane melokaan woowu bi ñu meloo ko ak nit day wax dëgg di ko def di ci yëngu di ci sonn nee na yoon xiyam am na ci gaa yoo xam seen dëgg sabab la ci dëgg nag dañ ci faral sama wax na ci hadis boo xam dafa ni ñeenti yi boo ko amee ci àddina li war a wax dara ko woon am lépp ba ci njëkk mooy nekkul ko am amaana te sànq wala dugg ak politique la ko yàlla ci bari ba dugg sa kanam ak sa digg bi nii lépp ñaari ba mooy li nga wax ne ko fu mu toll ñetteel ba am na dugg bi rafet ñeenteel ba dafa fexe li ngay lekk nekk lu yow dëgg nag dafa xaw a lu metti mais njëriñ la mu def ndax bari si ñun ñoo xam ni du doon jaay dëgg-dëgg am na si dëgg te loolu la ñu doon fii ñaareel ba day gis traitement yu bëri bu dikkee day gis koo xam ne day wóor da jël engagement yoo xam ne te bu wóor ko loolu si côté naa sax dégg ci moom ay melokaan yoo xam ne dëgg doon ko meloo imam Cheikh yi dafa ne dëgg day wóor da lay lor mais ci dëgg-dëgg la lay jëriñ loolu boo xoolee ci kër Cheikh Fall bi leen ñu nekk ay bëri yaay jox ko alal ni ko da ngay dem Bagdad jóge Màkka dem Bagdad di sàkk xam-xam bu jox ko ñeent fukki dinaar ne ko damay bëgg la ciy départ ci koo dundee waaye benn saa fekk na sama xel bu bëgg tolérance man toléré boobu maa ngi nekk ci dëkk Cheikh Fall boo leen jël di boobu fas yéene koo jëfe
yàlla nag leen ci yoon bi ñu dem am nañu àndal ñu kan leen mbooloo leen ñu commencé jël seen alal ñu ko naan boobu ba egsee si moom ñu ko wax yow ba ne yow mu ne ko man de yor naa ñeent fukki dinaar kooku jàpp ne da koy booyee ki mu jëndal laa jàpp mooy ñi jël alal saa yi ñu ne ko wax la moo xam ne yor naa ñeent fukki dinaar ñu jël ko yóbbu ko ci ki nga xam ne moo seen mag ci wàllu boobu wala jiite di mag ci wàllu jël alal nit ñi buñ ñëwee ba ci moom ñu ne ko waaw ñu ko tax di laaj la nga ni nga wax dëgg ñu ne boobu léegi xam ne boo ko kon gën a nga xam ne force la waaye naka la ñu ne man bi may génn dama tëggalante ma sama yaay ñu ko sama axwaat yëpp dama sama yaay bu wax bi waxee loolu ki nga xam ne moo jiitu woon wàllu boobu xam ne lépp ci xolam ñu gën a mën a di wóote na am yaay du ko wax foofu man am na ak sama diggante sama njaboot ndax war naa ko bëgg boobu daal diggante boobu digal boobu la ñu jëm am nañ ko delloo li leen ko may mën a gën c'est que xale yi toog dëkk gi dëkk woon moo tax liñ di def ak jotaas yi moom nit ci àllam ñaata teel ba moom sàcc yooyu ci boobu yàlla ginnaaw yàlla ko moom dëkk boobu moo tax ma doon wax ak wax nañu doonte dañ leen rey nekkal ci wax dëgg loolu feeñ na ci gëstu bu ndaw yaram ñu si ñàkk sëy gis nga li ñu dem Kuuba dama def biir kàddoo jiitu na yàlla di tuddee gis nga bi muy dem dëgg la wetu saxaaba yu bari wetu saxaaba yu bari ci man borom xam-xam wax nañu ko dem ñoom ay warkat la borom si bàyyi fekk bi nañ ko nekk ba kàddu bi mu génnee di dem di mu xaw fekk ko fa joxum ñaari fan la ko bari ba ci moom bu ne ko tey laa lay waxal ma wax bu bari mu ne ko sama kàddu bi ñu demee ci at Karbala laaj barab bii mooy ban barab ñu ne ko Karbala ñu kar boobu boo ko jaay barab ñu jàppale barab di noonu mu jot xibaar yu bés yi ñu xam te ni ñi nga xam ne moo ko yor mu gën ñu raay nañ ko nga xam ne kon léegi ñu koy yor ba mu demee ba nga xam ne Tunisia ñi nga xam ni usine moo ko joxoon digal mu kar léegi ñu ko wàccal jaayante ci xilaaf yi si defet ci Tunisia mu ne may leen ko kon tey suñu borom dëkk ñaar la am benn jaay ak am lay mu nangu lay bari bari ñu am lu des kenn mu zéni ahadi yi ginnaaw yàlla ak dëggu tax lay gis nga seen tubaab bii bi mu dem Jolof dëgg la bi muy waaj ak doon dëgg jusqu'à am lu wax am na ñenn fooraay ñu ngi nekk di jaay ci li am lu busa ci jëm ko ci ñu busa bi mu ñëwee da nga xam ni bu ca ñàkk na bu ko ak dañ koy naan bépp ko waxee da am na ci metti moom di yaay seen muuru daa koy tam bi néew ne ko Jolof ña fa nekk ñu ci am nekk fii buur yi dañ ca doon doomi soxna dañu fii te melokaan bi nga amee boo ko demee boo ko defee noonu am na lu nga ragal nag mooy ñu dikkale ñoom nekk taw tiis ak kenn balaa dëgg la yëroo ko ni bul jël parce que gaaral wax ne ñu sonal la ko mu ne moom doomu naa ci sama tàbb ji bi mu demee ñi nga xam ne ànd naa ñi koy liggéey kër ga fa sensé rek ñoom yow jóge ci maanaam buur yi daal di yëg ni ko yàgg ñu dëkk sa xibaar ñu ñëw suñu suuf si ñu lay waatal dafa ak jàmm te doo fa dëkk ni ndax dañ fee ñëw ngir naan suñu suuf dañu ngir mun suuf la mu xam ne dafa sëñ ñu di jaar boo ko dëkk na topp ko ba nga xam ne noonu lañ ko jaxasee xibaar ba dégg ko ci géej ba tax waykat bi di wax maa jarraba rajulun qattu billahi ila dunya képp koo xam fi jukku la jéem a jaar yoon wax faw yàlla
ci suñu kanam